alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leeru jamono di rajo yi di télévision yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. nuyoo bi gën a tedd muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci nidaatu rahman. maa ngeeg yow ci fanweer ak ñeent muy arrabiu wa salaasuun. ba tey rek maa ngi ci suratu maïda aya 51 ba aya 53. yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu alyahuda wannasara awliyaa baaduhum awliyaau baadin wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna laa laa yahdi alqawma alzalimina fa tara alladina fi qulubihim maradun yusaaricuuna fihim yaquluuna naxsha an tusibana daa'iratun fa asa allahu an yatiya bilfatxi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina wa yaqulu alladina amanu a haulaai alladina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum la maakum habitat amaluhum fa asbahu xasirina. Maïda 51 ba 53. yàlla kat mi ngi annoncé ci téeréem bi moom ne kawnu bi moom kenn dong moo ko bind, moo koy saytu, moo ko moom. mu ne yaa ayyuhal lazina amanu waxu yaa ayyuhal insaan de, ndax baatu insaan fu ko yàlla tuddee ci alquran rek dafa koy ñaax wala mu koy yedd. ba mu tuddee insaan ne qutilal insaanu ma akfarahu, nit a bon, insaan a bon ak a mën a weddi. waxaat ne innal insaan li rabbihi lakanuut, doomu aadama daal, nit daal xam na ci xeeti nit ñoo xam ne daal ñu soxor lañ, ñu siis lañ, ñu mën a lànk te mën a bañ lañ. waxaat ne wal asri innal insaana la fi xusrin. waxaat ne kalla innal insaana la yattaxa. mu ne gëñ naa ci waxtu takkusaan wala waxtu wi yonantu bi gane àdduna, waxtu wi yonantu bi dund, ne daal am na ci xeeti nit ñoo xam ne perte nañ. alifu jinsiye la, foo fekk kullu mën koo wuutu rek, loolu alif ak laam goo fekk kullu mën koo wuutu rek xamal ne alifu jinsiye la. loolu ne nga ne wal asri kullu insaanin la fi xusri, dana jub. su ko defee nag mu ne kalla innal insaana la yattaxa. dëgg-dëgg xam na ci xeetu nit ñi ñoo xam ne dañoo bew, su ma leen tàllalee sama wërsëg ñi bew, waaye su ma bankee sama wërsëg ci ñoom ñi saalik. moo tax kon insaana ngoog, moo tax mu ne yaa ayyuhal insaanu maa xaraka bi rabbikal karim. waaye yow nit ki ana lan moo la xor ci sa borom bu tedd bi, sa borom bi nga xam ne moo la bind, xemale sa bind bi jekkal ko, melo wu ko neex la la bindee. waaye yow nag nga ñëw di ko weddi, foo ko teg. moo tax mu ne allazi xalaqaka fa sawwaaka fa adalaka fi ay surati ma shaa rakabaka. infitar. kon yàlla moomu mooy xoote. mu ne yéen ñi ma gëm, bu leen jël yahud yi ak nasaraan yi di njaboot ak yonentu yàlla Muusa gi ak Isa gi ngeen def leen ay xarit bàyyi fi jullit ñi. ku xaritoo ku dul jullit, yow ñooña nga xaritoog te ñooña nga bokk. ku xaritoo jullit ñi nag bàyyi fi ñu dul jullit, ci jullit ña nga bokk. kon nag jël ñu dul jullit signé ak ñoom ay pacte, signé ak ñoom ay intérêt,
yoo xam ne tey dañ cay jaaree di xeex diine, dañ cay jaaree di wañ sa loxo. luñ bëgg a yoonal ci réewu jullit ñi dox ko fa. njiiti réew yu bari nga koy def mais lu bon la. yàlla nee na ku koy def yow bokkatoo ci jullit ñi, ñooña nga signé accord ya yaag ñoom yéen a bokk, moo xam ay yahud lañ moo xam ay nasaraan lañ. bari na réewu jullit yu ñu yoonal tey ngóor jigéen te ña ngi ko jaaree ca njiit ya, ñi signé ko bu ngeen ko defee ñi defal leen lii, ñi defal leen lii, ñi baaxal leen lii nga nangu. dem leen ngeen daganal lii ke seeni réew, su ngeen ko defee ñu defal leen lii bàyyi leen lii. yéen a ma gën a xam li may bëgg a wax. yàlla nag ñooña lay waxa moo ne ku ko def ki ñooñ nga bokkatuloo ci jullit ñi, te ku bokk ci jullit ñi boo dee yàlla fudd sa ndigg. yàlla neen ñi koy def ñëpp boo leen laajee dañuy wax ne daal dañuy bañ jamono dal ci suñ kaw, te daal koom-koom bi ak man-man bi comme ñii la ko yàlla jox mënuñoo dem sans ñoom, kon fokk ñu jéem a jubóog ñoom, donte jubóog a day rey suñ diine mbaa muy néewal doole suñ population suñ ñoo néew ca. yàlla ne juum ngeen, da ngeen a dem da ngeen a waroon a dem wéeru ci yàlla mi xam doole mi leen dooleel ñoom. moo tax mu ne fa tara allazina fi qulubihim maradun yusaari'una fihim yaquluna naxsha an tusibana dairatun. wallahi kuy wax loola torox nga, ku yaakaar yooya yàqu nga. la nga bëgg ci ñoom du xam, te la nga xamoon ci pas-pas ak néew da nga ko ñàkk. su ëllëgee lépp loo ca gàddu woon ci ay signature yu teguwul ci yoon diine nanguwut ko, yàlla gàcc ko ci sa kaw mbugal la ko. kon gis nga tabaarakallahu ayat yi la mi ngi mel ni suñ jamono ji la wàcc, mi ngi mel ni ci suñ réew yi Afrique yi ci la wàcc, di réew yi nga xam ne tey jàpp nañ ne am nañ indépendance rek ci kàddu ak ci këyit, waaye ndeketoo amuñu ko. ndax indépendance pire mooy man sa bopp, indépendance pire mooy xam sa bopp. nit nag manta man boppam te jaarut ci njàngaleem yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. nit manta xam boppam te jaarut ci njàngaleem yonantu bi lim ñu andil ci alquran jàngal ñu ko, ku ko jàng xam sa bopp. wallahi li ñu yonantu bi andil sallallahu alayhi wa sallama ku ko jëfee man sa bopp. kon nag fu waay jaaree ci xam sa bopp bëgg faa jaaree man sa bopp te jaaree huloo ko ci njàngaleem yonantu bi, wallahi foo mën a toll dañ lay xilif coloniser rek di la def loo. su boobaa nag looy mujj def xam kilifa gu xam kilifa rek. bu la yàlla na toon nga am kilifa gu xam kilifa coono dikkal na la, sa coono jeexagut de. soo waxee ak moom ba foo ne d'accord ngeen mu dem seeti kilifaam wax ak moom, bu boobaa la nga d'accordoon ak moom bu sa kilifaam nga d'accordut ak moom du am. loolu nag moo ñu nag tey moo ñu sonal tabaarakallahu, sonal réew yu bari kenn mënut a wax li ci nekk lépp. moo tax kon man sa bopp moom sa indépendance mooy nga xam sa langue di ko jàngee, yore sa langue di ko liggéeyee. waaye te yow sa langue wi nga langue sax man ko mënoo cee bind leetar. olof laa mënoo bind leetaru olof, séeréer laa mënoo bind leetaru séeréer. boo ko mënoon a bind koo ko mën a bind tamit kooku du ko mën a liir. wallahi moom a goo sa bopp. yow daal la Jibi Jaxate waxoon rek, da ngay sàqarme ci làmmeñu jàmbur, da ngay lekkee ci gémmañ ak jàmbur. kuy lekkee gémmañ ak jàmbur da nga yéex a suur. loolu ñu dal li ñu fi nekk ñëpp gémmañu tubaab yi la ñuy lekkee rek. moo tax luñ lekk mu jaar ci suñ butit yi dem ci seen butit yi rek, ñoom ñiy rek ñun ñuy xiif rek. waaye su fekkoon ne tey li fi nekk ci réew mi ci koom-koom ci naataange lépp waa réew mi ko doon jël di ko xéewloo, ñëpp réew mi yëpp regg nañ. ndax koom-koom bi moo ëpp personnes yi fi nekk, maa la ko wax. waaye nag dañuy lekkee ci gémmañ ak jàmbur. kuy lekkee gémmañ ak jàmbur ba péncam yàlla doo regg. jàllar bi ko tamit di làkkee langu jàmbur di bàkkoo nag maa la ko gën a dégg. wallahi di bàkkoo maa la gën a dégg tubaab. yow déggu tubaab, yow déggoo tubaab, nangam ak nangam, xam nga ne tarde nga de. su ko defee yow nag la nga nàmpoon ci say maam nàmp ko ci say baay nga am complexe ne man de dégguma ko, bala nga caa mere nit rek muy joxe chiffre. bu joxee chiffre ngay door a xam ne déggul wolof. booy wax na balaa wax sax mu ne baxal leen ma àq de man samay olof leerut. waaye olof mi nga doon boo ko leerlu loo war a leerle.
ku say olof leerut te yow ngay ab olof wala nga ne samay séeréer leerut te ab séeréer nga wala nga ne alpulaar laa samay alpulaar leerut kon loo war a leerle wallahi la nga leerle sax dafa lay mujj lëndëmal rek nga nekk ca ay xat yu dul jeex di jàng langu jàmbur lu xam-xam ba bëri mënoo defar puso mënoo defar sax brin almet waxuma la xottu almet sa xam-xam bi lu mu lay jëriñ lu mu lay jëriñ tous amul benn njëriñ moo tax yàlla na ña koy def ña boo waxee ñu ne naxsa an tusibana dairatun waaw baax na fa asallahu an yaatiya bil fati aw amrin min indihi boobaa nag fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina nekk fii di ab jullit na jullit laa di ko mbubboo dem di allié ak yéeféer yi di allié ak yahood yeeg nasaraan yi lu fi yàggale ci jamono yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam buñ leen waxee ñu ne suñ mbokk yaa fa ne dañuy bañ ñu néewloo leen doole ñoo yore koom-koom bi ñoo yore sañ-sañ ñoo yore ndomba tànk yi mënuñoo ñàkk a jubóog ñoom xoolal loolu la ca xewoon ci jamono yonantu ba loola tamit mooy li xew tey ba ci suñ jamono ji maanaam mënoo dara ci réewi jullit ñi mënoo dara ci say ci jullit ñi ju jullit daal nga jàpp na ñoo yore ndomba tànk ya ñoo yore daraja ja ñoo yore xalal ja rek ci nga man dara yàlla ne loolu d'accord uma ci nañ ko bàyyi buñ ko defut duñ dem saa'ir ba nee na yaa man yuxaarul fahmu fi qudratika wa tatlubu nafsu xima taaxatika su ko defee tax fee ani naasi sana sunaatika wa kullu ma fi l kawni min sunaatika loolu rekk mooy li wér kon nag yàlla ngoog sababu nusul bi ci aaye jooju ma jàngal la mu fassiru ne dañ cee wutee imaamu Suddiyu mu ne aaye ji ma wàcc dafa wàcc ci ñaari góor kenn ka fekk mi ngi wàcc kenn ka moo wax moromam ma gannaaw bi xareb Uhud passé ne ko xaw ma yow de waaye man ca yahud ya laay jëm si yow ñoom ay pat daal damay yahudlu ndax mën naa xam kon dañ ma jariñ ci koom-koom biñ amee kenn ka ne ko man de maa ngi dem ca nasaraan ya ca Saam tàpp ci ñoom su ma demee nasaraan lu rek ndax daal fii dëgg dara newu fi yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxisul yahuda wan nasara awliya kon loolu rek kon tey toog fii ne man ca tubaab ya laay dem di tubaab lu sol sa costume di làkk langue ba takk sa bopp si ñoom ay patt yoo xam ne yu ca ëpp yu bari l'islam gisut ca boppam ba buñ dalee ci kaw l'islam wala ñu ñam ña doo ca ñemee wax yooyu yëpp yàlla nga koy tere ci téeréem bu màgg bi ne nañ ko daw kon loolu lu fi yàgg la ci ñaari góor ñooñu te booba yonentu baa ngi dund sallallahu alayhi wa sallam kii ne damay dem yahud kii ne damay dem nasaraan lu ndax intérêt ya am ci seen réew ma man caa am yàlla ne xëpp naa def Kirimatu mu ne aaya ji mi ngi wàcc ci Abu Lubaanata ibnu Abdil Munzir yonentoo ko yónni woon ca Banu Quraysata pour mu laaj leen maasa huwa saani'un bina lu muy def ci ñun ñu junj ko ci seen loxo ne ko daal mu ne rendi rek lu ñu yontu bi def moom mu junj ca loxoom ba ne rendi rek dafa leen ni rendi de waaye fa mu toog la yëg ne xor na yonantu bi ibnu Jarir wax lam ca wax Muhammad ibnu Ishaqa mu ne première qabilatu ci yahood yi njëkk a firi kóllëre ci seen diggante ak yonantu bi mooy Banu Qaynuqa ñu ne ñoom ci la aaya ji wàcc ci ñoom kon daal asbaabu nusul yëpp bëri na ci waaye lu ca mën a xam boo koy day dellu ci rek ibaratuna shatta wa maanaaka wahidun wal kullu ila zakal jamali yusiru ab jullit daal xaritam mooy jullit la war a biiroo lu fanaan ci moom fanaan ca moom ñu àndoo ci doole diine yàlla ji jàppoo te yàlla tax dundab àdduna bi dafa gàtt loo ci xam ci teraanga
keroog bu la dee ñëwalee day mel ni mosoo dund yonentu yàlla noox mu fi yàgg keroog ba muy génn àdduna ñu laaj ko nu àdduna mel ak yàggaay ba mu ne fa mel ni néeg bu xam ñaari porte ma dugg ci bi génne ca bële te lu mu néew néew dund na junnee xat ak lu teg nu bowatoom nga rek junnee xat la avant ñu koy yónni moo xam werante ñii ne ñeent fukki xat la xam ñii ne juróom fukki xat ñii ne xam na lu ko ëpp kon daal jàppal ne à peu près dund na junnee xat ak lu teg waaye bañ ko laajee àdduna ak yàggaay ba mu ne daal fa mel ni néeg boo xam ñaari porte rek ma jaaree ca bii génnee ca bële kon nag ñun ñi nga xam ne ku fi xam juróom benn fukki xat mais mënatoo dara boo fi neexeti mënatoo dara boo tabaxoon étage mënatoo yéegati boo xamee 4x4 mënatoo tukkeeti boo fi xamee billet avion mënatoo demati fenn xanaa faju ji rek ànd ak ñi nga ànd ak jarul jaay saxal la xiraa mu dul jeexati dara jaru ko bu la ko kenn jaral kon daal gëm yàlla ngóog gëm ko ci wax yomb na waaye gëm ko ci jafe-jafe diina ji duñ ci forcé kenn laa ikraha fi diini qad tabayyana rusdu min al-ghayyi wa man yakfur bi taaxuti wa yuminu billah faqad istamsaka bil urwati l-wuthqa la nga fi saama laha nañ ci bàyyi xel wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur sa yëfi bopp la yoonu yàlla newu ci waaye daal yahut ak nasaraan nañ maslaak ñoom buñ leen saaga buñ leen xas buñ xas seen diina ji yàlla ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum wa qulu amanna billahi unsila ilayna wa unsila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun waaye nag problème bi mooy wa nahnu lahu muslimuna ñu nag yéen a bokk benn yàlla ñun ñu gëm seen prophète yi gëmu leen suñ prophète bi moo leen yàqal kon mën nañoo maslaha ak yéen maslaha gu ñu dun maasale yàlla ne yonantu bi bu leen daggi santeeg ahlu kitaab lu dul nam gën a rafetante jëflante ne jëflante bu gën a rafet lu dul ñi tooñ ca ñoom di saboté seen diine yi di ko xas na saf sàpp ci seen kaw na ngeen leen wax ne ñun de gëm nañ téere yi ñu wàccee ci ñun gëm nañ téere yi ñu wàccee ci yéen niñ gëmee alquran lañ gëmee tawret ak linjiil ni ngeen gëmee yàlla lañ gëmee yàlla waaye ñun nag gëm nañ seen prophète bi te ñun gëmu leen suñ prophète bi foofu jolog li mën a amee jolog ñaara koy def mais kenn ka du ko def boo ne damay joleg ñu ne ñoom joleg buuñ fu ngeen di jubóowe ñun xamuñ problème boobu gëm nañ tawret ak linjiil di ko jàng sa buur suñ kër yëpp foo xootee sayyidatuna Maryama ñu ne am ko la woone la bayka nga ne Moussa am ko ne la bayka nga ne Haruna am ko ne la bayka nga ne Isa am ko ne la bayka waaye seen kër ya boo ne Muhammad kenn du la wuyu boo ne leen kaamil bi alquran laay seet kenn du la ko jox kon problème bi nuhut ci ñun waaye ca ñoom la ñaar bu ngeen bëggee dajee kenn ku nekk day dox ngeen dajee ci digg bi waaye mënumaa dox man kenn bu ma yàggee bu ma taayee bàyyi moo tax kon wax yooyu nañ koy bàyyi du amuñ problème booba su ko defee kon nag l'islam ci yaatug dënnam moo tax ñami yahud yi ak nasaraan yi ci lépp luñ togg mën nañ koo lekk ñun luñ togg ñu lekk ko ñoom lépp luñ rendi te mu dagan ñu ci xar ak bëy ak nag ak gëléem ñun mën nañ koo lekk dara nekkut ca loolu xam na lu ko gën a yaatu ci jolog wa taamu lazina utul kitaab xillun lakum wa taamukum xillun lahum beneen bi ci tegu ci jolog ak lislaam ak yaatuwaay ba ci la jàpp ne tey yow boo doon ab yahud mbaa ngay ab nasaraan xamoon ñeenti soxna yu la dagan tuub dugg ci diina ji sëy yooya nga takkoon kenn du ko tekki xat dañuy wax ne continuer nga sëy ak ñoom su fekkoon na ngaa boole woon ñaar ñu bokk ndey ak baay dañ lay wax ne bàyyil kenn ka da nga dese kenn ki xam nga ne ko koy wax la ko dëgg yàlla islam kay xubbil na leen porte yëpp wa min samahatihi annahu ajaasa siwaaja yemul ci loola sax waaye moom ci boppam daganal na yow jullit bi nga dem takk ci yahudiya wala nga dem takk ab nasaraaniya yonent bi dafa fee nekkoon saxabaam yi di takk ci yahudi takk ci nasaraan yi dara newut ca kon ñoom buñ takkoon kuñ mën a takkee ak ñi takk ko ci seen diine tuub dugg ci suñ diine ànd ak seen soxna yi dañuy walde sëy ba kenn du ko firi xanaa kon suñ diine jaatu na dënn mu may la ni nga mën a takkee ab julit
noonu la la mën a maye noonu la la maye nga takk ab yahudiyatu ak ab nasaraniya sayyiduna Usmaan amoon na ca kon wa min samahati annahu ajaasa siwaaja min nisaayi ahlil kitab tilka hiya samahatul islam maa ahlil kitab kon nag yeneen yi ca des yëpp ci ñoom la medduwut ci ñun saydul qutub borom xam-xam bu mag la mu ne l'islam tabe gim tabe ànd ak ahlul kitab moo tax may nañu ñi lekk seeni ñam ñi lekk suñuy ñam may nañu ñi takk seeni soxna waaye nag ñun ñoom mënuñoo takk suñ soxna yi de mante ne mënuñoo takk suñ soxna yi de waaye ñu mën nañoo takk ci ñoom waaye timit waaye nag mayut ñu ñi def leen ay xaritu biir lu fanaan ci ñoom xend ci ñun fegg ak ñoom ci loo xam ne dafay xotti xormaay l'islam di ko yàq kooku moom l'islam du ko nangu mukk kon loolu la Sayyidul Qutub wax loolu moom l'islam du ko nangu su ko defee kon nag l'islam a ngóog ak yaatu dënn l'islam a ngóog tabaarakallaahu ñi nekk fi rek di ko xeex waaye l'islam saa yoo ko xeexee mu dolleeku jël baat yu kenn xamul di ñu ko askane naan diine terroriste la te xoolal tey ñoom li ñuy rey ci ay millions ci ay nit yonentu bi jeer yëpp ci diggante ñim rey ak ñoom ci xéeféer yi ñi rayal ci jullit ñi yëpp boo ko calculé dañuy wax ne 1118 personnes la junne ak téeméer ak fukk ak juróom-ñett ñoo dee ci guerre yonent bi yëpp ñaar fukki guerre ak juróom-ñaar la yonent bi xeex yëpp boo ko boolee ak yem xeble woon ca ñàngal yëpp junne nit téeméer fukk ak juróom-ñett waaye dama ne la guerre mondiale bii rek li ci dee ci ay nit ay millions la première guerre mondiale deuxième guerre mondiale li ci dee ci ay nit suñ maam yi ay millions la waaye dama ne bombe bi ñu taxaloon Nagasaki ñaataa ca dee waaye yooyu yëpp kenn du ko tuddee terroriste de waaye l'islam moom lu ko xeñu ne terroriste la diine terroriste la bu ko nekkoon dana nekk diine jàmm bañ ko baat bi diine islam boo jëlee baatu islam mustaqil min asalaam baat bi mi nga xaree ci baatab jàmm nuyoo yee ñuy joxante sax jàmm lay tekki assalaamu aleykum mu ne la wa aleykum salaam yàlla nga am jàmm mu ne la jàmm ji nga xéene ma yàlla moo la ci ëppale boo demee bay julli gay jeex yaa ngi ko hubbeexee màggal yàlla jeexalee ko ci rafetal jëmee sa dëkkandoon allahu akbar moo hubbi julli lu ko jeexal assalaamu aleykum lii jëm ci yàlla ci allahu akbar asalaamaaleykum jëm sa moromum nit nga nuyu ko kele féetee ndeyjoor kele féetee càmmooy kele féetee kanam muy sa ilimaan ja yow maa moom ji diine ji diine jàmm la nuyoo ba sa nuyoo jàmm la kër ga ñuy dëkk xëla sa kër ak jàmm la tudd wallahu yad'u ila daari salaami da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salaamu kon nag l'islam a ngoog irhab bi gi ñuy wax amut inna hadha al kalam alladi qalahu sayyidul qutub laysa xayaalan innama huwa xaqaiqu waaqia wa laysa irhaban innama huwa wasfun daqiqun lil waaqia naqulu hadha al kalam inna kathiran mimman yasmau hadha al kalam sayattahimu qailahu bil irhab wa da'wa ila al unufi fa hadhihi hiya tuhamu al usri kese waaye dara xamu ci li wér taxóor daal baaduhum awliyaau baadin l'islam a ngoog alam tara lisina utu nasiba min alkitaabi yuminuna bi jibti wa taaguuti wa yaqul lazina kafaru haulaay ahda lillazina amanu sabilan yëfi caaxaan yooyu ulaika laanahumullah wa man yal'ani llahu falan tajida lahu nasiran te dara wallu ko am yaxsuduna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli fadlu ga nag mooy faqad aatayna ala ibrahima alkitaba walhikmata wa aataynaahu mulkan aziman fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sairan nisaa yi 51 ba 55 taxaw naan
ñii nga xam ne dañ leen a jox téere muy yahut ak nasaraan ñi gëm jibtu ak taaxut ay caaxaan ñoom ñoo gën a jub yoon jullit ña waaye xam nga ni yàlla leen rëbb rek ku yàlla rëbb nag doo gis ku ko dimbale dañoo xañaane li yàlla defal jullit ñi rek jaaree ko te seen maam Ibrahima ñi nga xam ne yàlla jox na ko nguur jox ko xikma muy nubbootu jox ko ay doomam tabaarakallahu muy xéewal gu rëy gu kenn mënta miimati kon nag lislaam a ngoog dëgg-dëgg daal la saaxiba waxoon di ndokkeel tabaarakallahu mbooloom jullit ñi ne tajammaatumu min kulli shaabin wa ummatin wa lawnin li xifdi salmi fa hal xufida salmu wa hal rafu lxaqi dalilu jabinahu wa hal naxnu bitna laa yuwarriuna xulmu samina kalaaman su ko defee waajane yéen daal jullit ñi daal yéen a jël a félicité booloo ngeen boole mbooleem population yi yéene boole mbooleem nation yi yéen a boole mbooleem couleur yi te dara taxut lu dul wattu jàmm yéenay ñi nga xam ne fu ngeen fanaan jàmm fanaan fa keneen ku dul yéen fu mu fanaan rek xay fanaan fa xoolal tey rek taxliisun wa tasdidun wa taxsirun anif mooy wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum yàlla ne ku leen méngoo ñoom yahud ak nasaraan ya bokkatoo ci ñun jullit ñi waaye ci ñoom nga bokk ñoom fa inna laa yahdil qawma zaalimiina yàlla ni muy daanee aaya rek moo lay daane su ko defee nag kon aaya jàngoog wala aayaat yaa ngoog sama borom di ca digle di ca tere di ca baxi xel nañ doyloo yàlla muy suñ borom doyloo sayiduna muhammad muy suñ yonantu doyloo jullit ñi ngi nekk suñ mbokk doyloo alquran muy suñu téere doyloo kaabatal musharrafa muy suñ xibla juróomi tedd nga yi ko yàlla jox nga xam ko téye ko ku la gën a tedd xamu fi ku ko wan gannaaw loo mën a jàpp ku la gën a torox newu fi kuy dooleexoo ko xamul doole da nga mujj daanu yaag moom kuy dooleexool ko xam doole kuy dund ku dul deemu yàlla fa tawakkal ala alxay ladi laa yamutu waaye koo dooleexoo ku dul yàlla pouvoir bu mu mën a xam bis dana jot nga daanu mbaa mu daanu mbaa ngeen bokk yéen ñëpp daanu torox ci kanam yàlla kon yéen état yi bu leen dimbandikoo seen moromi état yi leen jiitu woon nan xam nañ doole déedéet jël leen yàlla def ko muy seen doole ngeen dëgg ci mën a suqaliku mën a suqali seen population yi jël bay jiital ko ak sàmm ak napp réew moo dem bu fa mbay ma amee doole ba baykat ya ñu ñee leen nappkat ya ñu ñee leen sàmmkat ya ñu ñee leen réew ma force dana développé nit ñi daal liñ soxla yépp suuf rek ko xattan suuf moo xattan nit ñi moo xattan tamit la ñuy mën a dundee waaye loo wéer système boo wéer nit ñi lu dul suuf rek mu daanu ànd ak ñoom waaye suuf daal mi ñu xattan suñ bâtiment yi moom rek moo ñu xattan ci ñu mën koo dundee te ñun nag mënuñoo layee suuf xam naa ne ni ñu yaafusee bu ñu yàlla dëkkalee woon ci golfe bi ñu torox ay montagne yoo xam ne bala ngaa xam surface su 10/15 da nga toj bay bëgg a dee yow nag suuf si tàll li ñëw rek gas tabax suuf si tàll ci ndox rek mën a bay maa ngi koy wax benn waay bu may woo ca réewum Espagne ne ma dama lay laaj ñun de dama fee nekk tusubaar ak tàkkusaan yëpp damay tiim di julli timis ak gee yëpp damay tiim te julli googa kat man kenn maa ko fa man ca mbooloo ma waaye kat tubaab bi mënul ñoo may ñi jàpp na muy yàggee ñi door a julli ma lay laaj ndax tiim googa am naa ca ngànt
ma ne ko lii waral tiim de mooy ñàkk ndox xaqiqatan wala nga ñàkk ko majaasan. ñàkk ndox xaqiqa mooy xamuloo ko carrément, ñàkk ko majaasan mooy am nga ko mais mënoo koo jëfandikoo ngir ragal sa suk feebar mbaa dooleeku feebar mbaa yéex a wér. yow nag xam nga ndox moo jàppee ba nga ko xamee mën nga koo jëfandikoo, waaye daal euro yañ lay fay daal moo dox sa digganteeg njàpp. man nag diina ju ñuy yàq ngir mën a tabax àdduna jànguma ko. sa liggéey boobu daal maa ngi lay waatal ne mu ne ma 4 heures laay takk sama daal yi 4 heures du matin kañ laay wàcci 9 heures ci guddi te damay bay ci tool yi rek laay nekk. tubaab bi dañuy surveiller rek benn heure lañ am pause mooy heure yi 2 heures. ma ne ko maa ngi lay waatal ne boo ñib si woon la ngay sonne ke tool yi tubaab ya boo ko sonnee ci sa tool yi nga doon ci sa maam ak sa baay kenn du la ëpp xaalal mu ne ma wax nga dëgg waaye ñi mu wut a ñib si nag. kon sama wax dëgg jooju lu muy jariñ. kon muudu yi nekk ci tool yi billahi kuñ jox benn dërëm wala nga leen a ñaanal bay bëgg a dee 4 heures nga takk sa dàll ba 9 heures te la ngay fayeeku lu tuuti la ci ay euro métti na. loola boo ca bëggee yàq sa diine da koo jaar ku sa diine yàq perte nga. yow yaa ngi liggéey euro yuy alimenté sa jëmm waaye yaa ngi liggéey buy yàq di rey sa rooxu gi ndax sa rooxu gi jaamu yàlla rek moo ko mën a dundal. ma ne ko bi ngay signé ak tubaab bi contrat dafa laa wax li mu bëgg wax ko yow li nga bëgg. contrat mooy ñaar ñi luñ juboo waaye contrat du lu wax nga ne waaw rek heure sàngam ngay xëy nga ne ko d'accord naa mais nag danga ma may juróom benn minute wala fukki minute buñ demee ba heure midi nangam midi 50 moo fay tusubaar nga ne ko may ma foofa 15 minutes wala 10 minutes ma mën a waaj julli. bu ñu demee ba 3 heures nangam tàkkusaan jot may ma 15 minutes ma julli. bu ñu demee ba 6 heures nangam timis jot may ma julli. bu geexe jotee may ma julli. lii daal maa la ko may li ci des nag moom d'accord naa waaye yow waa ji contrat bi ngeen di signé mooy wax ni mu bëggee 5 euros laa la mën a fay 4 heures ngay xëy ba 9 heures ci guddi benn yoon laa la mën a may pause nga ne waaw rek. tubaab bi daal mooy wax ni mu manee yow nag nga jël sa diina ji yëpp signé xaale ko ci contrat bi da nga koo war a wax ne ko sa contrat bii nga bëgg a signé ak man dafa fekkoon ma signé woon ab contrat bu ko jiitoog yàlla te mooy waxtu sàngam bu jotee damaa war a jàpp julli waxtu sàngam bu jotee dama war a jàpp julli. bu ngeen ca d'accordee nga d'accord bu ca d'accordul nga bàyyi ko yàlla dana la jox lu ko gën jox la ko gën waaye non su ma ko bàyyee ñeneen jël ko ma torox rek nga fi nekk di yaakaar yàlla ne baax na kon yow yaakaarutoo ma kii nga yaakaar tey ma bàyyi la tey mu toroxal la de tey tubaab bi rey la de tey tubaab bi tey nga nangul ko loolu nangul toon sa bàyyi ca tool ya de boo mosaan a xëy sa papa da nga lijjanti bala ngaa xëy 9 heures jot wala 8 heures et demi te fu midi jotee nga ne nañ wàcc wala 1 heure et demi 3 heures ngay gont fu 5 heures jotee jëm 6 heures nga wàcc. tey nag tubaab bi xëy loola 4 heures jëm maanaam 5 heures nga nekk ca ba 9 heures tamit benn pause nga xam doo mën a doo sañ a bañ mu sànni la ay euro yu dul dara. moo tax kon kuy dimbandikoo lal yàlla kuy yaakaaral yàlla kuy sukkandikul ci yàlla mi nga xam ne du dee du tuxu du tële fa tawakkal ala alxay ladi laa yamut koo sukkandiku ku dul yàlla balaak moom mu toroxal la. kon nag nekk ci tool yeeg nekk ci liggéeyu tubaab bi yéen ñi may déglu ca Europe yéen ñi may déglu ca restaurant ya ca Amérique booy signé contrat waxal borom contrat ba ne ko d'accord naa na fexe contrat bi ngay signé ak man bum laal contrat bi ma njëkkoon a signé avant ngay signé ak man damaa njëkkoon a signé ci alastu bi rabbikum kaaloo balaa kon du ma ñëw ba fii di ko firi bu laalut lii ci waxtu yi nga xam ne maa ko joxe woon ba pare rek d'accord naa bu ko laalee nag nañ ci négocier soo nangoo baax na boo nanguwul ma balaak li nga yor yépp yaa xam yàlla la ko jox ma dem wuti ko te yow mi ngi ko jox sax gëmoo ko te man mii gëm naa ko kon jàpp naa ne mérito naa xam lu ëpp li nga xam waaye cey loola ku ko gëm a koy am de waaye ku ko gëmut da nga torox te doo ko jariñu kon nag loolu laa amoon ci yóbbalu bi ci yaay wàllis na amoon laa tattaxisul yahuda wan nasaara awliyaa boo ma toppee suba ma ñëw ak yow nag ci fanweer ak juróom ci yaay waxa yi suba lay doon
ci waxtu wi insha allahu in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu unni wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh